ñu waxtaan tuuti rek ci actualité bi. Gis nañu lu xew ci dëkk bi ci ay fitna. Mbokk yi nañu delloo ci xel yi. Damay faral di wax nag mbokk yi ni ñuy wax, na sëriñ si génn wax, na imaam yi génn wax. Kuy condamné sëriñ si ci guddi ñu toll de da nga amukut seetlu. Gis naa sax ñu naan bu maam Abdou Aziz Dambax ñëwaatoon nangam nangam am na ñuy wax loolu di ko yeddee sëriñ si fi nekk. Alhaj Abdou jamono yi mu fi doon nekk ak jamono yi du benn. Jamono yooyu réseaux sociaux yooyu mel toon ni léegi réseaux yi dafa bari comme neex nga dugg sa nekk arrestéré sa bopp wax lu la neex. Sëriñ bu génn joxe conseil boo ko joxee nguur gi ñi féete ci opposition bi ne nguur gi nga àndal. Maanaam boo conseillé nguur gi ñu féete ci nguur gi ne opposition bi nga àndal. Boo joxee conseil ñi nekk ci opposition bi ñu ne nguur gi nga àndal. Te it gannaaw dañoo toll ci jamono ñu xam ne sëriñ bi wax ñu sàngal wala ñu dal ci sa kaw sëriñ si ñooyee noppi toog ci seen bukk jaamu yàlla. Dafa bokk jax ci sarti beru boo demee ci masaalik sëriñ Touba wax na ko ne jamono bu lëndamee jaxasoo nit ñi amatuñ kilifa dugg ci ay tooxi doon ak njombe yoo xam ne boo jaxasoo ñoom ñu dugal la ca yoon may na la nga beru. Boo dee ku ñuy aajowoo mel ni imaam wala kuy jàngale waxtu wala nit ñi aajowoo mën ngaa génn jaxasoo ak ñoom bu loolu jàllee nga toog sa bukk dellu sa bukk jaamu yàlla. Wax ji nag mënta ñàkk ñi am kàddu dañuy wax rawatina sensibiliser ndaw ñi kuy kilifa di borom kër nga téye sa njaboot. Ndax kat lii ñu gis dañuy wax ne fitna bu dëgmalee imaam Aliou xaw ma kan wax na ko ñi yàlla may xel mooy xukumaa yi borom xam-xam yi xaarif bilaay rek ñooy mën a xam ñooy xam dëgg lii nar a ñëw lan la. Comme loolu la mag ñi doon wax ne mag dana toog ci suuf gis lu sori xale di cëppi-cëppi du gis dara. Bu demee ba jamono toll fii boo nee nañuy suuxat jàmm di wax jàmm wala yàlla yàlla indi jàmm sax ñu ne na bul wax loolu jàmm mën fi am. Naka ngay duggee ci géej war ci gaal man dama léeg-léeg sax damay jaaxle naka ngay nit ne mën a nekk ci biir réew mi ne réew mi dana tàkk te yow yaa ngi ci biir réew mi say waajur ne fi yow sax génn nga réew mi yaa ngi ci réew mi loolu sëñ bi ku nit di wax loolu cee ñoo njaan jàmm. Wallahi bu ñu xoolee liy xew ci réew yi arab yi benn wala yéen dëkk afrique li fay xew ci fitna bala ngay xam jàmm nga ñàkk jàmm. Kenn mënta xam njariñu jàmm lu dul dangaa ñàkk jàmm. Ay wu ñuy woote yàlla nañ ci yàlla musal bés bu ñëwoon ñu ko woote ñooy dikk bëgg génn ci dafuñ ci mën a génn. Dëkk yi ay am mukk yëpp ña fa nekk tey ñu ngi ngéejoo buñ gisee dëkk bu mel ni Sénégal jàmm ji fi nekk ni ñu koy dundee dañuy ngéejoo ñëw dëkk fii Sénégal ngan la nañu suqat jàmm ji. Sëriñ si de ku leen yeewoon di réew ma ngi leen réew ma ngeen tabaxoon tabax ko ci jàmm ak yar teggin am kilifa ña nga koy saagante bëkkante ak boppam yàqanti ku leen yeewoon ñu ne la xanaa déedéet ndax lu ne def nañ ko fu tabax réew bi. Kon bu ñu mujjee buse bi ñu réer ñun nag suñu yoon ci politique man aw ma carte membre bokkuma ci benn parti def li lii actualité rek suñ ci mënoon bañ a wax sax dañ ci wax mais gannaaw fii borobu mbooloo la nit ñi di fi julli te xew-xewlu ci dëkk bi mënuñ ko boros duñ ci wax nañu yar njaboot gi rek. Ku defee nag bu ñu demee ba lii ñëw war a woote kuñ ci fi teg yàlla teg rek noonu la mais faruñu fenn amuñu kenn koo xam ne moom la ñuy sànni moom la ñuy duufalal sa parti wala kooku man yooyu yënguwuma ci. Waaye nag nañuy fexe ba jàmm ji daal bu ñu ko kenn yàqal mooy jàmm ji ñu am ci réew mi ñu fexe ndaw yi it am kilifa baax na de. Képp koo xamante ni da ngaa am loo naqariñ junjoon naa ko ci ay jamono Sëñ Sall Mbaye waxoon na ko ne bu njëkkoon kilifa yi mag ñi bu ñu amul naqari ñuy ibbi jumaa yi jàkke yi ñu def ay raka def ay zikar jàng alquran tàllal seen loxo seen borom te am wuuluwul it ne lii ñu diis yàlla suñ borom dal leen ko fajal bu ñu génnee léegi jamono ju gàtt suñ borom fajal leen seen aajo. Loolu moo nekkoon jaas yi mag ñi dégg waaye bu dee ko am la metti li nit ñi jëriñoo nga yàq ko bu kii loolu du yar. Amul fenn fu l'islam du cautionné yàq alali jàmbo wala yàq loo xam ne nit ñi dañu koy jëriñoo. Képp ku ko def dañuy wax yéefar bi gën a bon ci àddina nga xam ne mooy yéefar bi gën a bon gën a yées soo demoon yàq alalam te yàq gi nga ko yàq l'islam joxu la faveur boo ko yàqee boo ëllëgee da ngeen ko layooyee ñaar. Kon bu kenn yàqal kenn du tee nag li ñu naqari ci réew mi mën nañ ko jooy bu ñu waree dox nañu dox ni nangam naqari nañu kii fi jiite it xëy na ñun suñ kaadu du dem ci moom
wala buñ waxe mën nañu baña deg waye li yoon santane ci jitt moy ouf ñep yeureum ñep yaatu deun di jéggelé di balé di jëlalé am jitt non la wara mel waye ñi ñu jité ñi baña def fuñu amé lu le naxari genn di yaq fuñu amé lu le naxari ne genn né façon bi lañ koy lañ ñaxto lolu di né bëgguko bokku yit ci li défar am réew réew mi ñu wara réew mu ñu wara tabax na ñepp andono tabax señ ci amé tidiane al maktoum dafa wax né man duma digal opposant muk muk moy xex ak parti pouvoir ben vidéo bi waangi mom fi sama appareil mune ñu ne ko lutax mune opposant bu démé di xex ak parti pouvoir mune lu muy jur mune ñom ñaar kenn du ci am ndam te population bi ñoy souffrir ñoy torox ci xex bob parce que du doon sen intérêt du doon sen jëriñ te ñom ñaar ñi xexit kenn la ci du doon sen intérêt moy xex bi am ci dëkk bi ñi jamarlo amu ci kenn ko xamné xex bi da nga jam intérêt kenn du ci am ndam ci ñom ñaar ñi population bi ñoy ci xëlo sondo parce que dana yak nit ñi ay liggéey dana paralyser dëkk bi kenn dootul mëna xey kenn dootul mëna gontu loolu ci souhaité wuñ ko réew mu melni Sénégal kon yalla yalla suuxal jam nañuy wax jam di def jam tay yeenante jam li adina la rek jaru daw bay daan wallahi nguur boko wuté bu am ko yit yag yag dang ko fi baye ana ñu fi jitu won am nguur fuñ mujjé ñepp su forna lem nguur jaru yenn yi kon yalla yalla defal dégg defal ñu top dañ ko doon daanalé kaddu gi rek yalla def jam rek yalla baxna ñu baye xel né bokku na ci yi yaq julli moy sikki sakka ci motuk julli gi ba nopi nga solmal di julli di sikki sakka julli gi matna motuk nga tay ko solmal julli ko dal yaq donte ginaaw bi nga solmalé nga dogo am lu leer na julli gi maton na lutey julli ga yaquna rawatina bu la ca dara leer wit nga xamne ya ngay wé sik ga mu rawati nga tay ko selmal ta xamne julli ga matut wala nga ñortu ñak ko matuk julli ga yoyep mbokk yi bok na ci yaq ko julli ki sik sakay selmal nam selmalul bo demé ci muhtasar khalil dafa xani koku su boba day dal li selmal rek bu fekke ci sasia manam ci jamono ju gatt jamono ju jege la dogo fatidou ko lolu kon day dal li selmal rek fekke du mo yogul khibla te joge gul fam don julé day dal li selmal rek bu yagge lolu nak julli go yakuna su fekke da yagul waye jotona du moy khibla bu selmalé da su jot bu yagul te jotona joge fam don joge fam don julle jotona joge fam don julle way yagul dana li kabarak besal yena ja tay selmal te su jot lolou moy ki sikki sak ki manam ki sikki sak selmal nam selmalut bu ko defé ci walu selmal gogu ñu gën ci leral moy kep ko xamni ndek nga selmal sa imam ta tay ko sa julli da yaq da am ñaar yo xamni mom ku ko ndek def sa imam muy ndek ko kabar kabaru armal ak ndek ko selmal genn ci julli gi moy selmal bi lay yewi ci julli gi yoy boku ndek def sa imam sa julli da yaq da yaq ko tay bu de njumte la bo demé ci sarhu muwatta bu albaji mu ne ki ndek selmal ilimanam ta tay ko julem yakuna waye bu le dafa joom du yak julem ay ci kaw nak defatu fa lenen diga debi imam ñewati di selmal defatu fa len lu yak julli ga su am dara war ko yoy ñu bayiko xel bu ko defé tamit ci walu selmal imam ak kenn kuy julli ñaari selmal lañuy selmal moy assalamu alaykum di yewi ci julli gi len di yewi ci julli gi assalamu alaykum bi nga jëk wax bo mo lay yewi ci julli ak benen assalamu alaykum bi nga xamne mom ngay delo selmal ki nek sa chamol lol nak kenn ku julli ak imam no tew lol moy sunna fiñ ko sukkandiko amna nak ño xamne waxuñ lolou ndax ci bir masal bi sax am na wax dañ ben selmal lañu selmal
waye li wurtu wor mom li mo wax mom amna ciosan amna delu way dal dañu wax ne yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam ben selmal la dan selmal bu selmale assalamu alaykum kotu ndey jorom xam nga selmal ñaari selmal yi mo wax ni bokay def fam kayfiy buñ koy defé bo ne assalamu alaykum day andak bo ne assalamu alaykum kumbi mu andak nga xol sa wetu ndey jor junjum ba xol sa wetu ndey jor nga junju ci côté ndey jor bi benen assalamu alaykum yoy wax nga xol sa côté chamoy lolou nak pour imam motax may wax ak bo don jul yow rek so don mamum nga xam da nga top ci ginaaw ku lay jité imam bo ne assalamu alaykum xol sa côté ndey jor da ngay delo sel mo imam delo sel mo ki nek ci chamoy kon nga gis ne mamum ñetti sel mo lay sel mo bu day yow rek wala imam ñaari sel mo ngi sel mo delu way bobu may wax moy yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ben selmal la ran selmal legui ben bis mu selmal rek te bu selmalan dañu gis ne ndey def ndey joru mu gis mbolo mi nit ñi yep dem ci côté ndey jor ba tok fofu mu ne li lan la lu xew ñu na dañuy barkelu ci gannaaw bi nga wax assalamu alaykum xol ci côté ndey jor dañuy barkelu ci sa kaddu gogu kaddu assalamu alaykum ndax assalamu alaykum xam nañ limi firi ñaan la ñi barkelu tok ci koto ndey jor bi ngir jamm jojo dal ñu mu dal dina ciel julli ga ca topat sallallahu alaihi wasallam ñaari selmal la selmal wax assalamu alaykum ndey jor assalamu alaykum xol ko te chamoñam mu jaaref rek sappi tollo sappi legi meuna tollo bu ñu julete rek ñepp dañuy nek range bi tollo nek ci ginaaw ken dootul dem côté ndey jor wala da nga dem côté chamoñ nan da ngay dakk assalamu alaykum fofu lañu sukkandiku ci nek selmal na nek ñaari selmal lolou moy li gëna wër newuñ bu selmalé ben selmal wëru nak ndax bi nga selmalé gën ci julli gi rek julli ga mom wër yalla waye li gën moy selmal ñaari selmal bu né imam wala kenn ku julli bu né maamum ñetti selmal bi ngay selmal pour gën ci julli bi ngay dello sa imam bi ngay dello yit ki nek sa chamoñ lolou kon ñu bayiko xel selmalit dafa am siga ci liñu tuddé selmal ci lugha arabia moy dafa wara nek assalamu alaykum do ci dol nak rahmatullah assalamu alaykum ci masabu malik fu lañu yeb assalamu alaykum rek doy jarul doli wa rahmatullah kon assalamu alaykum dang koy ma'rifal nak doko nakiral wa assalamu alaykum ken duko nakira ci julli manam alif ak lam gi day ñew assalamu alaykum bu len yakarne arab la deedel ndax al-lahnu fi salami dañu wax ne kal lahni fi al-ihram al-lahnu fi al-taslim al-lahnu fi al-taslim kal lahni fi al-ihram kabru armal ak selmal ñoyam yaq ci bo ci yaq mëna yaq ci julli kon baat bi sikha bi dafa wara ñew ni mu roté non la wara ñewé assalamu alaykum alif ak lam bi ñew assalamu alaykum so dindi won alif ak lam bi nga nekkal ko ne salamu alaykum du wer du roy soko safane woru ne wa alaykum assalam donte assalamu bi alif ak lam bi ñew batay du bax kon selmal dafa am yoon japp ñu la neex nga wara selmalé assalamu alaykum non lañu selmalé lolu mbok yi nañu ko bayyi xel kon ci mbirum selmal lolu lañu ci doon indi benen tombu bi moy jangom nañ ci walu beural ak yaru ki fatiluko yaru wala beural wala yaru lata muy ruko del baamu jangama rek te sujjot du ko ca war budé bu don sar waré la manam ci misal féké yow jang nga fatiya bi jang din mu normal nga dem ba ci sar bi jangé ko jang mu do xam normalo comme fatiya bi normal la rek kon sujjot du la ca war bu don ci sar bi rek la dalé mais su dé ci ñaar yépp la la dalé fatiya bi ak sar bi wala mu dal la ci fatiya bi rek boko baamu waté so ñëwé kon fokk dama sujjot
بعد سلام بري لا تاني روكو يوي كوم ني باي بو خيل بو خسي بو روكو ي فاطمه كين دي دلوات nga ruko ba nopi di delu wat taxaw di ne da ngay lijeenti beral wala yow boko defé suñu lu day yax ba nga xasse ruko bu sig rek lolo jall na da ngay continuer fekke da nga woro da nga bayyi yalu kon wañi nga fekke da nga bayyi yalu bokum ngeen balñu kon doldi nga kon nga biral fo xamni da nga fa yoron yalu kon doldi nga wa hada salam fekke biral nga bayyi kon wañi nga xabla salam ngay suñu lolo waxo dañ ko mu melni tam fekke ne ben ay wala ñaari ay rek la da nga commencé won jang sa xel dem ci ne ni ngay jangé du non fekk jottu ko sori ben ay rek ci faati nga jang wala ñaari ay rek may ñu nga wagne ko wat jang ba mu wat jang bi da daru lo ci wax lolu mbir mu woyf la ñu bayyi xel nañu li gëna neew soufé ci bëral moy nit ki bëral la ci gëna soufé moy mu dégg bopam ki seuss ci mom moy ki dënd ak mom diko dégg lool moy li gëna soufé ci bëral li gëna ci goor nga xamé wax nak le gëna kawé bëral mom amul dayo mën nga taw li fi julli nit nek ci adam jëg gëna dégg rawti na fi jamono tolu radio yi ak yoy waye gën nga néw gën nga soufé bëral mom yow na nga dégg sa bop ki dënd ak yoy dégg la mu néw bu dé goor bu dé jigen mom gën nga soufé bëral moy mu dégg bopam rek doy yalu it dañ ne gën nga neewu yalu moy jangé leung yëngatu lammi ak ñaari tuñi al lisan wa safatayn jangu xol doyut bay leen ko xet képp kuy julli nga jangé jangu xol fatiha sa julli bako julli dañu bëgg boy tari la lammi bi di yëngatu même bu dé julli yalu tisbara takusat dañ lay yalu waye bo noon ciel rek nopi upp sa gemiñ amu julli lammi bi da wara yëngatu ñari tuñu yëngutu donte kenn du dégg li nga jang waye fop le gën lu mu neew na lamine bi yëngutu ñari tuñu yitt yëngutu lu mu neew lolou moy gën nga neew yalla gën nga kawé yalla wit nga dégg sa bop rek lolou goor jigi na ci kon jang xol duñ ko considérer muy am jang ci julli wa ndax harfu yi ñewut bo jangé non sa xol waxo harfi sa gemmi dañu japp ne ko lu jango mbok yi lolu ñu bayi ko xel bu baaxa baax su ko defé mu melni liñu andi won ci su jotu khabla salam ak bahar salam matna luñ ci doon yi dañ ko teunk rek ndax xataayu waxtu yi du maye di jall ci ay detail yu bari wa yakarna liñ fi leral am nañ ci ñetti aljum xoma ñenti aljum buñ ko doylo rek mu doy te liñ ci waxit kutul nañ ko ay adilla yo xamne yu sahiha la dana yalla defal ñu degg defal ñu top alhamdulillahi allati tafarrada fi mulkihi wa baqa wa taqaddasa wa tanasa'a fi azliyati fala aynun tara hakama bi hukmihi fi qalqihi fala mu'aqqib li hukmihi wala rada ma qada قسم الأرزاق بين عباده هذا منعه وهذا أعطاه وهذا أسعده وهذا أسقاه أحمده على ما أحتاه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سعادة من شاهدها يبلغ المناه وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله سيد الأنبياء وصلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم عرضه ولقاه أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم بتقوى الله فقد فاز من اتقاه وعاصركم عن المعاصي فقد تاب من عصى الله ولازموا طاعته ففي طاعته رداه وآمركم بالتعجل التوبة قبل أن يبلغ الأجل المنتهى واعلموا يا عباد الله أن من ذكر الله ذكره وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله واحسنوا زمانكم هذا فأنه زمان قل غيره وقدر البلاه واستقل كل منا بطالب الدنيا وقفل القافلون عن الموت فلا حول ولا قوة إلا بالله وسار دينك قريبا كما كان مقتداه فهو الصفاه وآخر تحيل الطاح في يوم تزهر في الفضائه وتزهر في الجوارح والهاكم هو الله يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله وفي الحديث أربع من شقاوة جمود العين وقسوة القلب وحرص وطول الأمل
وفي أيضا أن الله يبسط يده بليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل عتاة وصمت من النهر بها يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. الحمد لله الذي احنج فيه جاب جلاله فلا تعر العيون وتفرد في صفات كماله فلا تقل الذنون احمده سبحانه وتعالى بمعامده التي يذكر بها القافلون واذكره بذكره الذي تقرب العيون واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له العالم بما كان قبل ان يكون واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله يا له من نبي تصفت بالانبياء والمرسلون اللهم فصل وسلم عليه وعلى اله وصحبه صلاه وسلاما دائما متلازمين الى يوم يبعثون اما بعد فيا ايها الناس ما هذه القفله التي انتم عليها هاكفون تسمعون المواعظ كل جمعه وانتم عنها معرضون اتظنون انكم في دنيا مقلدون ام تتوهمون انكم لا تموتون ولا تبعثون اين الانبياء اين الاولياء اين المرسلون اين امم الماديه اين ابائكم الاقدمون قد ساروا والله في ترابهم لا نظائبون متقطعون كل نفس سائقة الموت إلينا ترجعون وفي الحديث أكثروا من قول لا إله إلا الله قبل أن يحال بينكم وبينها ولقنوها موتاكم وفيه خيركم من طال عمره وأحسن عمله وشركم من طال عمره وساء عمله يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين.